te may ko wér. dañoo bëgg a jottali ay kàddu rek kàddu yi nag du kàddu ni ma koy waxee toujours rek du kàddu yi xam-xam du kàddu yi sañ-sañ dafa nekk kàddu yu ndigal mbooloo mi yóbbante ñu ko ci képp ku fi teew ak ku amul yéene teew fi te teewoo fi comme niñ koy waxee bis bu ne rek bis bii dafa am historique dafa am lu ko sabab mooy garage bi dañoo daje woon am ñu fi nekkoon ba jóge fi ñu ne di ñaanal jamono ju ne ba yàlla dogal xel yi daje ji comme que dañ di ñaanal te safar am na nañ ko boole def ko safar loolu moo waral safar gi di safaru ñëpp képp ko nekk ci garage bi rek moo xam murit nga moo xam tijaan nga moo xam xaadir nga moo xam laayat nga moo xam sax beneen diine nga bokk ci safar gi nga bokk ndax soo ñaxe ngi ci su ko defee loolu ay kàddu la woon rek yoo xamante ni dañ ko bëggoon a fàttalee su ko defee ñëpp xame ko noonu amul xaaj yi amul seen ñëpp ci bokk yam ñu santoon bi nag ay kàddu yi soññee rek soññee moom soññee la rek te suñu bopp lañ ci jiital ngir bis bi dafa am lu ko sabab li ko sabab mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar dafa génnoon liggéey te liggéey bi daa am lu ko sababoon li ko sababoon ñi jàng li saw sàkkoo jàng nañ ko ci Maam Moussa Ka mu ne lislaam bi jooy yikkat ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ni làmbaay buur yàlla daal di Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili ne yàlla may safi yu kullu jiili may Xaadimu Rasuul fii soo daani may ramu xar ni andi niiraani buur yàlla daal di signé jox yonent ba ñu signé gars yi daal di gisal Bamba lisaanu wàll daal di waxante moom ci saa Yuusufa mu tey ñu yan ba nee na yan ba ñu yoroon xutbu ya ak lab daan ya te attanuñ ko moo ko fa baroo gaaya da ngeen di wéy tawatul balaay sóotu ndax waaye am ci laaya kon nga xam ne liggéey bi am na sabab li ko sabab mooy suñu borom dafa baaxoo heure bu demee ba jëmmi jamono lislaam du fayde waaye day ràpp léegi bu ràppee nag suñu borom dina fi wàcce koo xamante ni day nekk mu jàddi day yeesal loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee dane lil Moustapha nawaytuma yuddatilu sunnatul xarra wa inni ahmadu moom sasut dara day yeesal rek ndax boobu ñëpp xamoon na réew mi ni mu demee du ma wax réew mi sax àdduna ni mu demee lislaam sa ngéem kon suñu borom bu ñu namee dimbali il faut mu wàcceel ñu koo xamante ni dina ko yeesal ban man cee topp loolu mooy sababu Serigne Touba demoon ci géej gi Serigne Touba demutoon ci géej gi ngir dañ koo not déedéet demutoon ci géej gi ngir dañ koo ëpp doole dafa demoon ci géej gi ngir ramu jaam yi ndax tukki boobu bu amutoon Maam Moussa Ka wax na ko nee na bu dul ko nag demum ji wolof nasaraan te ko billaahi ñëpp dem niiraan ndax boobu jamono lëndëm na waaye nag dañuy sant yàlla ñu yàlla wàccee lee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñun taalibe yi nañ téye Serigne Touba bu wér a wér a wér te xam ne amuñu lu dul Serigne Touba mën nañ mel lu ne waaye Serigne Touba moom buñ nam kenn man ci ndax dañu am lu kenn amoon Serigne Touba dafa wax ne ilaya hadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mun kini suñu borom defal na ma loo xam ne mosu ko defal kenn te dootu ko defal kenn kon boo amee ku mel noonu dañ ko war a jàpp bu baax a baax a baax a baax Serigne Touba dafa wax ne yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla ne na suñu borom day mbay yàlla na ma ci féye bi mulk ak malakut ba ma mel ni xar mu amut ak jët kon boo amee ku mel noonu da nga ko war a téye sa fukki loxo bi doom surtout fii jamono tool man de li ma gëm mooy ak taalibe dong moo fi maye dara kon nañu sax ci loolu góorgóorlu ci ak taalibe bëgg Serigne Touba te bañ ko yemaleeg dara ku man dara ci xaside yi ngay nam bi ku mënul dara ci xaside yi nga bëgg Serigne Touba rek Serigne Touba moom bëgg ko rek waaw loolu mooy li am solo bu ak noo ko mën di bëggee rek bëgg ko rek kon su ko defee dañuy gàttal ndax jàngat yaa ngi fi di fàttaliwaat rek ne safar bi wax dëgg yàlla gars yi kontaan nañu amaana ñëpp mënuñoo wax waaye bu ñëpp mënoon wax ku ci nekk day ñëw jël ñu ko war a wax waaw su ko defee ñu def noonu ñaan suñu borom kàttan nañ ñu dooleel ñu ba yéene ji ñu am ci di ko def suñu borom dafa ñu kawe suñu jot
yàlla mën na ko yàlla na ko def gaa yi kontaan na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf